waaw loolu dama ko gëm dama ne leen ku nu dendaleeg Serigne Babacar Sy kii du sa moroom barki yonent bi kooku mën a dendaleel du moroomam waaw inna zamana kama alimta comme ni ngeen ko xamee waaw mu ne jamono nag yegg na foo xam ne Serigne Babacar nii ne iza kunta faqiran mu ne premier échec bi njëkk a ñëw ci jamono mooy fexe nan ba boo ñàkkee axi turik te ñu bàyyi la waaw jamono boo xam ne ku am rek la ñuy yëkkati ku ñàkk ñu daaneel ko loolu yegg nañ ci jamono boo xam ne dëgg moom amatu fi solo mais ki nga xam ne am na su waxee ñu jox ko dëgg mais ki nga xam ne tamit amam dafa néew su waxee ñu ne ko demal toogi fële mooy la borom duray du waxoon ne abidu zilmali waaw wa in lam yatmau min juratin tasfi sada waaw borom ibnu duray du loolu la wax mu ne nit ñu bëri jaamu borom alal la waaw doonte ne sax alal janu am duñ ca ñam mu ne dañ leen di favoriser wu li man am laqa aadaun mu ne bu fekkee ne amuloo nag ñu def la noon wa in sharakahum fi ma afada wal hawa mu ne bu fekkee ne lu nu def sax nga jàppale leen lu nu def nga necca waaye boo amul rek ñu sànni la waaw li benn waay waxoon ne ki nga xam ne amul sax bu ñëwee ngénte teel a ñëw liñ koy wax mooy kii dafa lakkale waaw bu jugee di lambari fi mu ne kenn yeewoogul waaye gis nga moo njëkk a ñëw ci ngénte li waaw ñu ne nag waaye bu fekkee ne borom alal moom dafa nelaw ba 11h kenn du ñemee tudd bu ñëwee ne waaw maa ngi jéggalu di ci yéex a ñëw bi dina ko déedéet yow defoo dara ñun ñoo teel a ñëw ci jataay bi danoo waroon toog ba si waroon yéex a ñëw waaye ñun ñoo teel a ñëw waaye yow tardé woo waaw léegi nangul nan borom alal bu tardé waaye mais yow boo teelee ñëw ñu xas la parce que amuloo loolu la sëñ Babacar ne bu nu bëggee jamono baax dañuy fexe ba ki am ak ki ñàkk ñu yem sur même pied d'égalité